assalamu alaikum mbokk yi tedd yi ñu deg ma di seen mbokk Issa Bocar Sy ñu doore bismillahir rahmanir rahim julli ci kaw yonent yalla bu tedd bu mag bi nga xamne mo di suñ sanga muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam lima fi indi tay mo di jangat li nga xamne mo di tukki bi nga xamne njiti rewi gambia nga xamne mbolem lo xamne ci wali karange la tam ci gambia ci ndoddam la nek moko yenu te mokoy womat modi his excellency adama barrow man ci suma jangat ak suma gis gis mom tukem ba fofu ci rewi senegal ngeriñ mo ca oppal luy wara don safan kon itam lola mo ngay wonene jego bam jekka jël wonene mom dal pare na njaxlaf ci dem ci rewi indi jam ak jamo jokko ak jokalante lo xamne njeriñ lay indi ak yokute ci rewi gambia njeke nako ay domi ndey te lolu itam man nay jemaale gambia ci wali rahas yala di wat li nga xamne modi jemam joju nga xamne ah kelimal nañ ko lol ci aduna bi ak gox goxan yu bari ci bir aduna kon itam lam jekka jël kon man nañuy wax ne moy li njeka ci wali foot bañuy def ci defaraturi gambia ci bitim rew kon itam ku laxut lek do lax jaay bu boba ke dekk ci kërëm nako wolof waxe ku waru ñoy doon ku man gante lepp dekkandor yow sa dekkandor senegal la manu la koy lepp wote man gan te ku laxut lek ci digante senegal ak gambia so ñu digé ne da ngay lax jaay ci biti du mëna dem kon mom adama barrow dal dina don ko xamne manut gan lepp dekkandoram mom dafa man dekkandor man gan lolou ñu ko cey gërem gannaaw buñu gëreme yalla wolbaté ku itam donot ku laxut lek nan da fay lax jaay mom dafa lax lek ne dafa woné li nga xamne modi pass passam ak fagarom ak jog taxaw woné ne domi ndey bañ dendol duñ mëna dendok mom ne dañuy dem fenen bayiko gannaaw kon bu boba lolu it ñu ko cey gërem gannaaw bañ gëreme yalla ak itam li nga xamne modi li xew xam nga karange ci bir rew so bugge nit ni gan cey yaat gëna gumne karange mom man nay sax ci rew mi moy da ngay ñeek jamma ak jammo ci bir rew mi ak itam dal di tek nit ni ci yoon ñeppa yaat ñeppa baña nek seen xali dañ naaw kon bu boba lolou soko amé ngay yoto ci biti itam ne itam day kalay ñeekë wëllu so woté nañ la wëllu ko ka nona yakarna jéggi ko di dem ci fenen ñu wuté la wëllu kon bu boba dal amagul kon itam ñu cey gërem yalla diko ca gërem ci lam gis ne dal ci réew mi mo nga doré ci dalal xel ni ni ci biir réew mi wëlbeuté ku itam dalal seen xel ne dara du mëna joggé ko ci biti daanu suñ kaw indil ñu fitna ne ni amna ño xamne nak xawma numa koy woyé amna ño xamne jot nañ di wax di nan waw ECOWAS ñewna ci réewi gambia dama xamul lutax ñoy cey gërem senegal mané len dét lolu ngattam xel lay nuru waye li ci gëna doy war rek moy fu témer waxé lu bax lég lég nga am ben bo xamné mom xélam day déppo li ni di xalat waye ñoñu la bëgga tot né li ma leen di yégal moy ah li nga xamné barké bi fa la ko yalla jaaralé li nga xamné ndigal yalla bi fa la ko barké lé mu jaaralé ko fa lolu nekkut da ngay jay nit ki waye da ngay nangul li yalla def né yalla dafa indi lo xamné jamano tombé né senegal ñu nga fofu ca bencum aduna ba nga xamne moy security council ñu nek fa non permanent member moy dafa am rew yo xamne juroom ño fay nek rek sax fa way fukk ak juroom yi dafa am ño xamne dañoy ñew nek fa ñaari at te ñun mason nañ koy nek man mi nekkon na united nations ba fa gambia di nek yamano bobo senegal sen ambassadeur balen fa togalon moy dem ci yalla ibra degen ka yamano joj ñu ngi nek ay gune yu tuti kon itam mu ngok kon bu boba economic bobu nonu ñew ci gambia nañ xamne Senegalese president bi Macky Sall mo ekati telephone am ote fofu di United Nations Security Council et tombé won na jamono joju itam mo ngi am maqama bu fort ci African Union ak itam lim yeneen yi sax da fay bari lolu motax ñeneen deglu ko ci wala bobu ñu nango yonne motax itam ñu jël ki nga xamne
mom moy general ndjay mo jital ecomag bi kon nañ xamné suñ doomi ndey lañ ca def kuko wax moy deug kuko waxut moy deug kon bu boba bu ko gis nga rew bi di mel ni rew mi canada ak rew mi america nañ dendo ak nalen yalla bindé ci wali dole ak ci wali liminit soko xolé man nga cey jël lo xamné man nga cey jangat mbiri senegal ak gambia ba yalla don jël senegal diko def fukki million ak ñent taggu gambia taggu senegal ci bopam bi yalla di def gambia 1.8 million wala 2 million taggu gambia taggu senegal ci bopam wa yalla rof ci gambia barke mo de rew mo xamne itam rew bu reey bitam amna ci baye amna lo xamne mo ngo cey baye xel bu ko koy taxaw ne gis nañ ne touti way bi taxut way barke be ngiring bi ak fimu taxaw ci wali geography itam lu am solo la ci wali gambia ne gambia su amadon solo jamono xex bi ci argentina Britain du ñew de refuel sen plane ni fofa ni ko non NASA du doon am base fofa be biñ ko fa genné diko yobbu ay Seychelles Island ni ko ton itam leneen du fa xew lo xamné strategic location la Gambia lolu mo tax itam amna solo lol ko di tam bu boba li nga xamné modi diplomacy modi jokko yeneene rew yi ngeen jokalanti dem lanté ñew lanté jammo ci bir yokuté lolu itam amna lo xamne ci wali canada ak ci wali america xam nga amna lo xamne ci njeriñ man nga koy set man nga koy jele ci sa mbokk tokhal ko indi ko ci rew mu njeriñ la waye amna lo xamne bobu duñ ko meuna tokhal bobu seeni aada la waye ci wali jokko ci wali diplomacy amna lo xamne lolu aduna bi yep ko nangon dor ne jam ak jammo ku nekk ko bugu jege wante ko xamne mom nga dendol mo oppale la dole ci yenn fanne yi ngeen di meuna anda yow itam nga am lo koy meuna njeriñ lolu ku nekk ko bugu kon nak dendok say dekandor ak say mbokk ngeen di jeglanté ñewulanté dem lanté di njeriñanté lolu duñ né yefi tubab la lolu yefi nit la té lolu yefi nité la té lolu ku nekk ko soxla lolu itam su wéso kon itam ñu gis né Adama Barrow président bu Gambia amna ño xamné wax jang ci buga jog ñi di naan dafa am suñu benn mbokk bu Santa Cham bo xamné mom businessman la yalla ubi wërsekam ci wali tabax ay nek nena mom gambia dal lo xamne tekke kula wala ubbeku wala njiring ak barke bokkana ci rew yiko firi mu nanguko nak gom ko ci bu boba nak bi president Barrow ñewé mu jël fa ñaari nek yu jekka lol ne ko jox nako ko terangam la amna ci ño xamne nak ci ñun ñu ne lolu Barrow daf ko warona dello waye limay yegal su mbokk yoyu modi ne lo gisati rek soko ñaawale te xelaata gula lutax nga koy ñaawal kon bu boba mu ñaaw dafa am lo xamne soko xelaate ci wali yalla mu ñaaw soko xelaate ci wali adamu ñaaw soko xelaate ci wali njub mu ñaaw kon lolu ñaaw na ku nekk xamna waye dafa am lo xamne itam lolu dang koy xelaat bala nga koy ñaawal li nga xamne mo ca ñaaw dal mo gëna neew li ca rafet li tax ma wax ko moy dafa am lu ñuy woyé teraga dafa am luñuy woyé dello njukal dafa am luñuy woyé guer né itam guer moy li nga xamné da ngay jox nit su défé nga né ko bës buma soxla ci yow nga défal ma li té fék jaaru yoon té yaakar na ko xamné dafa dem bé tiké ko bé ubé ko bé dem bé ci Sénégal bi moy tabax ay né ci jamñaju koko nonu yaakar na né xana guer ma duma ko ñëk xalat té itam lu ci mondi don rek amna jamono bo xamné Thomas Sankara lolu xewon na fa mu sonnay tukki am ay compagnie yu koy jox dara mu jël yépp ñew ñi ni do di ngurtu mu jël ko ne duggal leen ko ci caisse nguur gi mais su doon yeen duñ ma may lolu moy deug président Adama Barrow man duma fi genn diko ci ngagna dama ko cey yokka xel su ko dello gut bum ko dello man suma xalaat ci mo ngi ni man nakoy jël tudé ko neegi Gambia keur Gambia su ko defé mu jël ñi nga xamné ñom ñoy sauver department seen matukaay ci wala boba yonné len Sénégal ñu and ak seen nit ñu dendok ñom ci wali liggéey boba seen natango ci Sénégal ñu dal di redd kay di jël tour ba def ko ci tour yi ñu bu tudda Gambia government nako mom Gambia government man nay am property fofa lolu du guer mais su ko jëlé mu def ko nona lañ koy jëfandiko man nay doon ñaar ba ñatt jamono biñ tollu ni amna ay ndaw yu jang fofu ci University Dakar ñu du Gambia man nañ koy jël ñetté oppalé lim wala itam ñi gëna raw ci jang xejna sax lolu dina xawa ñaaw tuti ci yenn gis gisi waye man nañ koy jël né boba nak dañ koy jox
suñ jigen yi nga xamne ñu ngay jang fofa yalla nak motax ñuy wara teural jigen ñu indi len fofa ñu dekka fa su suba joté ñu duggal ci car bi dem university lolu dimbalé len ci fay so féké lolu du mëna am man nañu jël kër goba def ko kër Gambia delegation ministériel Gambia bu ñew wala itam conference bu mëna xew Dakar Gambian delegation dem fa man nañuy dal ci apartment yoya bu boba lolu dina tax nguur gi du jël xalisam diko ci duggal wala ñu am investors yu joggé ko ci biti di transit Dakar fekk Gambia House ñoko mom embassy bi jëlé len fa yobul len lolu yépp mën nañ koy jëfandé ko té du nekk guerre xam nga li nga xamné modi dello ñukal ku ñoy dello ñukal Gambia bi fipp sanni carte genné hotel ki nga xamné mom la ñoy téral kan la modi Gambian bi nga xamné jëlna Adama Barrow woluko sanel ko carte téral ko ku téral Adama Barrow téral nga Gambia ku ñoy guerre fi gisaguñ kuñ fi guerre mais gisuñ ken ko xamne dañ ko jël jox neeg bi ne ko rek jëlal mu jël fab daw and ak mom ne man mako mom lolu defako kon bu boba man suma xel ci lolu la bu mu jël neeg bi deloko mais itam li ay xelal la yo xamne soko defé jalgati wala loi te ken dula ci mëna yapp ne ka nga xamne dafa yéene jox la teranga ñun itam lu tuba bi jangal suñ mbokay ci wali corruption ci wali guerre ñun tam dañ fi am aada yi fi fekk yo xamne man nga cey rafetal te fekk toñu la rewi america fi maluwa bi fi nek so genné ci biti ngay ligéyal nguur gi wala ngay takka derek lo mën di doon luñ la mayati lu passé $25 so ñëwé dañ ko wara jël sa loxo yobbu ko ci museum bi way du téré suñ la joxé do né buguma way da ngay fil ay fop né loi bi fi la nangu fi la m so leen joxé sa montor bu passé $25 dañ koy dello waye dañoy jël kayit bi wonene itam am nga doone delo nako rek mu nay wolbeuti ko kenen ne delo nako waye fuñu gis firde ba lolou yeb dañ koy def america fi so bala ñeñ ñi di jangat yel lu way ci bitim rew dañoy wara xam li ñoy jangat lan la kon bu boba lolou mu ngok bala may tej jotay bi fi lenn yalla daf ñuko may jarale ko ci adama man lima len di wax la rek man yalla mima tim xam na ne isa bokut ben political party isa gisut kenn gisut ku gudda gisut ku gatta gisut ko xes gisut ko melni ak na man li ba gis rek moy li nga xamne loolu la yalla bugga ci ñun ñu def ko jaarale ko ci yoon adama baro amna lu yalla def ci mom lo xamne loolu kuko bugga kuko bañ gis na ko teyna te itam yaruna ci waxam kukoy deglu xana yow nga gëna yaatu jëm ci mom way do ca yek sa bop wala do gis sa bop loolu day gisuma ko ci jikom te ñun ñepp xamnañ fuñ joggé ko ci nguur gu wessu ba kon bu boba mom jikko boba itam amna njeriñ bu ci nek wali diplomacy mu nday njeriñ rew lol ci wali security tam jikko bobu mu nday njeriñ rew lol xam nga bala ngay mère rew da ngay jekka mère président waye soko nawé nga gis ci mom yar muy wax ak yow melni ko xamné yow sax daf lay rouss bu boba yow fofa ngay jaaré yow itam nga yaru rouss kon bu boba soko jekké defal jitté rew ma rek kon lolou ci bopam ar na rew mi ci bopam indi dal ci bir kumay waxal ci bir Gambia do gis sa bop do yek sa bop lolou na jikko bo xamne la man nañu njeriñ bu am app bu amul app kon lolou yep daf di lo xamne bugon na ci waxtana mbokay tay kon fofu la emalé jotay bi tay ma di sen mbokay Issa Bokar si jere gen jeff.